أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي bokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokk yi gannaaw ba ñu leen nuyoo noo ngi amaan mbégte di àndaat ak yéen di actualité du jour bi nga xam ne saa su nekk ñu ngi koy toppade di ànd ak yéen muy lépp lu soxal yoon bi soxal lislaam ji waaye soxalit doomi Sénégal yi nga xam ne ñu ngi dund ci àddina wërngal këpp mu mel na nag tey numéro bii ñu ñëwaat alerté woon naa de xam naa nag ñu bari bàyyiwuñu woon ci alertation bi ma defoon xel waaye mel na ne liiraam day mi ngi ñëw te bu ñëwee ci ñag bi day yaakaar naa bu fi amee kër day dutu fi gaaw a génn ndax kuy ñoo ñaxli ci lislaam dugg ànd ak seytaane di marqué ba am fi kër ngay ñolax ndi ko waat di dugg ci biir kër yi diine yi rawatina kër Cheikh sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba ba mel ne am na fi kër léegi nag ci biir kër maam borom Touba gi mi ngi fi ronkataat ay néeg ne daa bëgg a dugg ci néeg yooyu muy kan muy kii nga xam ne moom la ñuy wax saytaane Diallo ñu koy wax Aïda Diallo xam ngeen ne day ku jógul tey da nga jóg suba Moustapha gi yàgg na ko wax te du ci dellu gannaaw te lépp lu ma yëkkatee te kàddu di leen ko wax lu ma waay mere wala lu ma waay contre xamal na Diallo bu mos la boo waxee da nga daj ba ma leen di wax ne leen lii muy def lépp ay bànqaas la woon ci garab gi la sosoo te garab gi biñ ko fii ji ñi ngi seetaan mu dem bay jebbi ñiy seetaan mu dem ba màgg ñiy seetaan mu dem nag ba ne faax nag daj kër gi kapp neexatu fee jële léegi nag car yi nga xam ne mooy déranger moom lañ topp léegi di jéem a felet bëgg cee jël sunu temps te ñi jël temps bëgg cee nekk di ko lijjanti am na ñeneen ñu jël seen temps it ngir intérêt buñ ci am wala ay menaces yoo xamante ne ni jot nañ ci loolu li ma bëgg a wax mooy kii ñuy wax Aïda Diallo nga xam ne depuis bi nga xamee ne sëriñam bi wàcc na liggéey ba nëgë ni yàlla na ko yàlla dolli leer te téyal ko xalifaam bi ba mottalil ko yéeneem ji nga xam ne moom la bëggoon ci kër sëñ Touba tam teg ko ci ndigal jaaree ko ci ndigalal xalifa général di murit muy sëñ Mountakha Mbacké muy kii nga xam ne moom la ñuy wax Serigne Saliou Thioune Aïda Diallo nga xam ne moom la ñuy wax seytaane Diallo yàlla dogal na keroog ba nga xamee ne ni ma ngay liggéey muy li ñuy wax muuru commencé wut mbooloo bëgg a jiite mbooloo mi far la force jiite ko ci yoonu murit la tàmbali wut ñu koy demal Touba ngir defal ko campagne maa njëkk a wax wala bokk naa ci njëkk a def alertation gars yi ci bëree bëri nag buñ ko woon a dégg naan ma loolu ñemewu ko loolu du ko def te Sénégal yi li ci ëpp dañuy gis sawara wuy mamm di wut si seeni kër ñu taxaw naan du accès dana def nangam duñ ci am lu dul rek mun a jëppatub nekk kenn ku nekk daw nag di wax fekk bala ñuy caaj man dara suñ doole dana jeex suñ kattan dana jeex tey li wérte wër dana fa yàq lu bari ma wax leen ne leen campagne am bii muy def xam na ne bis yu néew moo ko tey génn ci liggéeyam bii su génnee nag fépp fu mu jaaroon di campagne ñu campagnal ko dana ko bàkkoo yëkkati lam bëgg a yëkkati gas fondation ba ca ñooñee nga xam ne ñoo ko doon tëyal tànk gaa yi dafi caaxaan ba mu génnee la ma waxoon dara dañu ci la daal ne bërët daal di génn commencé ne day woote ñii di wax ñii di ci jàpp ba yàlla dogal coow la dem ba ëpp ay loxo ba sëñ Mountakha Mbacké mii jot ca coow la ñu daal di ko koy àgge mu daal di koy woo avertissé ko ca njëriñam mu të bàyyi mu woowaat ko avertissé waat ko mu të bàyyi ñetteel bi yoon nag ci la waxee waxam juree jooju nga xam ne nee na yoonu sëñ Tuubaa wi kenn mënu koo yàq waxuma la ak nag ko yàq ba noppi te nit boo xasee yàqu nañ ko jël sànni ci sën ba kon loola yaakaar naa ne tey bu dereetam doon daw yaakaar naa ne tey jii lii lépp war na ko teg ci suuf nit ñi am ci ñoo xam ne nee nañ ay murid la ñoo ne dañuy ànd ak moom ci xeex bi bëgg ko def xeexu suuf di ko jàppale ci suuf di ko jox ay conseil bu ngeen xoolee mboolem publication bu nu def muy YouTube muy Facebook am na ci ñoo xam ne ki nii bett nañ ma lool ndax ñi ngi koy jàppale ci suuf di commentaire di dal ci sa kaw di la wax ju ñaaw joo xam ne ki nii jàppoon naa ne rek jaroon wax joojee di nekkul woon ci loo xam ne si dañ ko bëgg a jëlee ci yoon wi te nekk lu bon léegi nag ba nga xamee ne dem na mu defaat ay pexe jël ñi nga xamante ne si ñooy lobbyam yi mu àndal nga xam ne wax nañ ne jàng nañ
waaye ragalun yàlla ndax boo jàngee te ragaloo yàlla kooku yàgg ab jaahil la yem te ñooñu nag ñoom la àndal jël alal ànd ak mu ñoom ca loola di leen campagne loo ci biir yoonu murit ñu fexe ba gannaaw ba loolu amee attaque yooyu amee yabalaat na ay nit ñu ñëwaat ci sëñ Muntaxa waaye bi ñuy ñëwee tamit dafa am buntu yuñ ko jaar ñooña ubbil leen buntu yi loola mooy li jëm ci wàllu bëkk néeg yi te loolu waxoon naa ci kaw ba loola amee it caay-caay gam ca lal wala nga xam ne ñoom ñañ ci yabaloon lal nañ ko ci mooy fexe nañ ba wut seen i dictaphone dugal ci seen i poche mboolem lu sëñ bi de wax danañ ko enregistré génnee ko def ko ay rapport tasaare ko ngir déstabiliser yoonu murit ndax lii ab liggéey la bu ñu leen di liggéeyloo du Aïda Diallo képp moom moo jóg bëgg koo yàq waaye dañ koo jiital te képp koo xam ne jógoon nga tey bëgg koo gàllankoor lii may wax da nga ko teg bat da nga dajeeg buur te buur dana dal ci sa kaw te bu boobaa kenn du ci mën dara ñeneen ñi nga xam ne it ñu ngi ci biir yoon wi te waroon a jóg jàppale sëñ Muntaxa ci mission bii ñooñu it mel na ne jël nañ àddina jiital ba am na lu ñu jëflanteeg moom te jëflante googee Aïda Diallo mi ngi mu téye te jamono boo xamee ni que ni attaqué nañ ko bu demee ba mu wër ko ne dee fi sës dana leen weer te weeraange googee xëy na moom la ñuy daw moo tax ñu ne cell moo tax it amaat ci koo xam ne nekk nii ci ñooña la bokk mu jëlaat ko xamal ko nag ne ko nag fokk nga yóbbu ma ba ci sëñ Muntaxa donte li may def du réussir si dul loolu danaa jaar ak yow barab kooku it daal di futti ab mbubbam daal di solob robbam daal di fas yéene nekkub avocat am ànd ak moom dox guddi kuy def lu baax damaa jàpp ne bëccëg nga ko war a dox waaye waroo koo dox guddi te it oto ba nga xam ne moom la Aïda Diallo waroon a war nga xam ne fu mu jaar ñu xam ne moom la dañ koo changé ba ñu dikkee guddi la ñëw sëñ bi Porokhane lañ ko fekk loola nag dama leen waxoon ne scandale mënu ko gën a rëy ndax xalifa général de Mouride mooy institution mouridisme mooy patrimoine mouridisme ñun ñëpp a ci war a jóg di ko waggar waaye warisu ko bàyyee ay loxo ñu ciy dox seen i intérêt di def lu leen neex ndax sëñ bi yëkkati kàddu ba ñëpp dégg ko ñuy jaaraat ci suuf bëgg koo wax loo leneen wala sëñ bi jël dara ba dindi ko sànni te lam ca tegoon ci condition yoo xam ne si mooy tax mu mën a deltu ca loola gannaaw loola ki mu ko siqal defu ko léegi nag ñu bëgg koo jël li mu waxoon bëgg koo taxañ sànni mel ne gone gu ndaw guy wax wala koo xam ne si ëndatu ko mu xelam di wax loolu ñun ñii buñ toogee di ko seetaan bu yàlla di indi virus bii nga xam ne moo nar a këpp suñ kaw du fi bàyyi kenn loolee gis nga lim juru gis nga bi mu jàllee coow li bari na kii def nday mbill gi def wax ji def affaire geste bi mu def génn na di jéem a gëmloo nit ñi de moom lu baax a ko tax a jóg te lim bàyyi ci Touba ci lu lëj lu mu war a defar lim bàyyi ci kër sëñ Muntaxa lu mu war a defar lim bàyyi ci ay jullit yu réero li mu war a defar ci biir Touba kenn xamul ni mu toll waaye ñu baree ñu ngi ko njëkk a xam ci problème mu Aïda Diallo kon bu taxawee ne xam naa ko biir ak biti jëflante na ma ak moom waaye dama koo yéene jàmm ndax Idrissa Seck mi nga xam ne loola da koo daloon nee na moom moo ci dox tànki jàmm léegi nag loola dama leen ne mën na lu nekk xaalis kese ndax bu doon xaalis kese am na gàcce goo xam ne si su ko ci namee fekk mu daw deuxième waaye bu fekkente ne séq naag moom lu bari te lu nekk am ci tam tuumaal ci ay mbokkam wax ne am na ci ñooñ li tax ñu woon ko gannaaw dafa am luñ bëggoon ci moom te mënuñu ko am nit nag mënta nettali sa gént mën a nettali sa géntu morom kon nag dañ ne wolof daf ne lu waay de wax ci toolub jàmbur ci sab tool nga ko gisee kon loolee nekk ci yow nga jàpp ne moo nekk ci nit ñi xëy na kon jombul Aïda piégé na la ngir mbëggeel goo ko doon proposé wala loo doon sàkku di ko wut ci moom ba jël sa deri mbokk yàq ko ca rawatina deru kilifa nga yàq ko ca mu enregistré ko denc benn bis mu kidnappé la jàpp la ni la kat lii yaa ko fi waxoon nga ne ko waaw mu ne la comme que nag ci kër googu nga bokk na nga fexe ba li ma lay doxloo na nga ko dox sama digganteeg sëñ Muntaxa boo ko mënul danaa la toroxal danaa la weer te noonu yi mu ko tëyee ni la ci tëyee ñeneen ñu bari ñii ci xaalis la leen tëye ñii mi ngi leen tëyee ci ay enregistrement ndax am na ci ñoo xam ne si fi ne dara jag barkee leen fi fekk waaye amuñum xel ci dara tënewuñ mala seenu bëgg buñ ko xasee bëgg ñoog weñ dëgmal am soowa yam duñu xam fu ñuy jaar ba dañuy dugg ci biir dañ cay lab loolu tey moo indi kapp yi léegi nag loola moo tax mu amaat fit taxawalaat lii nga xam ne moom la ñuy wax Saint-Valentin léegi dépassé na sëriñam ba nga xam ne nee na woon moom lay jiiteel léegi ndigal la ko sëñ Muntaxa digaloon nee na da ko bàyyi wane na ko ci jëfam te waxtu jot mi ngi naqaral murid yi waxtu jot mi ngi recruter ay nit ñu taxaw ci internet bi di wane ne ñun ñoo tey ndax ñaara ko wër am na borom yi doole yu ko tëyee ñoo xam ne si ba ñu dalee rëbbu yoonu murid dafa yàgg léegi nag ñu jaar ko ci métatu xaalis ak métatu corrompe boo xamee ne que ni ak pièces yi ñuy tëral yoo xam ne si bu nu ci amee la ñu soxla jël ci xaalis bi dajale ci ñañu soxla li ñu bëgg a exploité dana exploité léegi nag gis ngeen ne tey jii dépassé na ki nga xam ne mooy l'islam dépassé ki nga xam ne moom wax na ne moom la doon woteel muy borom këram bi génn àddina dépassé na sax léegi sëñ Touba léegi mi ngi ci maam Cheikh Ibrahima Fall fi mu ne bu leen fàtte ne dañ koy xambu
ñi koy liggéeyloo dañ koy xambu mais Aïda képp ak jëmmam Aïda képp ki pexem amul fiitu taxaw di yëngal lu toll nii yoon wi nag fi mu ne ba jóg jotee jógunu toog nañ di négliger jël lépp na sëñ Touba te li ñu sëñ Touba digal defuñu ci dara léegi nag mbir yaa ngi gën di jege te soreetul ndax noonu yi dugal nañ seen xaalis dugal nañ seen i arme loolu lépp préparé nañ ko ba jekk léegi nag explosé képp moo ciy bëgg a des fekk na nag léegi ñi ëpp ci ñi ñuy tiit fexe nañ ba dugg ak ñoom ciy ruq ba def ak ñoom la ñuy def ba kenn ku nekk fi ne nii nee nga siiw a mucc léegi nag li mu wax maam Cheikh Ibrahima Fall yéen ñëpp ko dégg vidéo baa ngi nii yéen ñëpp a dégg li mu wax maam Cheikh Ibrahima Fall nee na tëdd na ba guddi Cheikh Ibrahima Fall feeñu ko Aïda Diallo ko wax de Aïda Diallo nee na tëdd na ba guddi si maam Cheikh Ibrahima Fall feeñu ko kon la Cheikh Ibrahima Fall liggéeyoon ci Serigne Touba lépp saytaane si ñëw ne wane na la Cheikh Ibrahima man moom mën na ko kon loolu lim ci jubloo wax mooy dajale na murid yi dajale ñi ci biir dajale kilifa yëpp daggal leen saaga loolu mooy saaga wi gën a woyof fi nga xam ne def na ko ndax xamal leen na leen Cheikh Ibrahima Fall mi ngeen di bàkk Cheikh Ibrahima Fall ak liggéeyam bu rëy bi ñuy def Cheikh Ibrahima Fall mi fi andi ak taalibe nee na maay moom mooy man wax na ko mi ngi nii ci vidéo bi àggatu ja mu tuddee ko kàddu gu ñaaw ne Cheikh Ibra maa ngi jégalu sax ci kàddu gi di ma koy jottalee waaye bu may nettali damaa bëgg li may wax ngeen teg ci wax bay di ko mandargaar ci ay gentleman te Cheikh Ibra Fall du ko ne yëpp Cheikh Ibra Fall du ko ne fowee Cheikh Ibra Fall du ko ne tegi tànk Cheikh Ibra Fall ku mënta topp li muy def ci yoonu sëñ Touba wi bàyyi ko waaye kon wane na man gëmatuma sëñ Touba ndax dindi nañ ma génnee ci yoon wi ba ñëpp taxaw di ko coow te sama bëggee gis sëñ Mountakha dem gis ko ndax am na ay lobby yoo xam ne si fi mu ne coow li arrangé wu leen ndax kii nga xam ne moo ko fi andi lii lépp moo ko waral ndax dem na bay menacé sax ñim bokkal Mbàkke gi di wax naan am na ñu nekk ci biir kër sëñ Mountakha di naan sàngara te nee na ñooñu ñoo gën a bon ku dem nag ba attan na yëkkati sa mbokkum jegeñaale sa mbokkum deret ki nga bokkal sëñ Touba ka nga bokkalul sëñ Touba nga dem ànd ak moom ci saytaane mu gënal la ki nga bokk loola nag ku jógul tey suba da nga jóg yàgg naa ko wax danaa ko waxaat fi mu ne matt yuñ koy xambu loola léegi taal bi tàkk nag ndax jóge na léegi ci sëñ Touba jóge na ci sëñ Saliou ñëw na léegi ba jël place ab sëriñ teg ponki l'islam yëpp màbb na ko di tuddoo yoon wi te bu leen fàtte ne li muy def lépp ñi ngi koy archivé li ngay def lépp ñu ngi ciy def ay rapport la ñuy bind bés bu set am na ñuy ñëw di dugg ci biir Touba di def ay rapport te ñu ngi ci biir kilifa yi di dugg lenn li ñu ngi ko jaarale ci Aïda Diallo ndax jàpp nañ ne buntu bi mooy buntu bi gën a gaaw ci ñoom léegi nag buñ toogee toog di seetaan bu yàggee ñun ñëpp danañ yuux de te yuux dana jëme fuñ ko foogewul de ndax li muy def du ci teggi tànkam te gis na ne boobaak léegi bi ko sëñ Mountakha ménagé ba nëga ni ba wax la mu koy wax jàpp na ne moom dara la ko wàññiwul loola nag la ko saytaane di gën a roof ñi koy jox xel di ko jox doole di ko jox alal di ko gën a roof loolu lépp li ñuy natt nag mooy ba ndax baatinu sëñ bi des na fi ba nëga ni suñu nattee natt nag gis ne dara gëru ko ñoom ci seenu réer danañ jóg jéem a jëfandikoo doole te bu boobaa it ku warul woon a jóg da nga jóg kon nag léegi kon laal na nag góom bi nga xam ne moom jàpp nañ ne moom bu ko réussiré yaakaar naa ne nag bu ba ëllëgee nag danaa waxaat loo xam ne sii nag ku wërta jóg dina jóg te fi ne nii am na ci ñooñ ñi ngi ko jox doole jóg ku jóg ne bërët dal ci kawam la ñuy xaar ba nu jóg jëflanteeg yow loola nag junj doy na boroomi xel comme nee na léegi Cheikh Ibra Fall feeñu na ko comme nee na léegi Cheikh Ibra Fall nee na ko mooy yow mooy moom comme seen méthode terme wax yooyu ñuy wax comme nee na nag léegi Cheikh Ibra Fall gentleman la mu wax ko ñëpp dégg ko kon nag nan toog di seetaan rek ku yar ku yar sa xottiku da nga guddal sa goñ ku jëlu xalit xeeb ko ba dugal ko ci sa biir dàgga dana ko lakk ba nga diñee da nga fanne kon nag Aïda Diallo mii na leen wóor ne mission biñ koy doxloo mi ngi koy réussir te it du moom dong de moo ne ca bopp ba jiitu waaye mat nañ ay Aïda Diallo yu góor ak yu jigéen te it am na ci ñoo xam ne si ci ñi war a waggar yoonu sëñ Tuubaa bi ci lañ bokk te ñu ngi ànd ak moom ci réseau boobu xeex ngir nërmeel njàngum leen sëñ Tuubaa bi xeex ngir nërmeel liggéey sëñ Tuubaa bi xeex ngir nërmeel li nga xamante ne si mooy ak taalibe te loolu nag bis bu fi jógee addina foofu lay tukkee léegi nag mi ngi rambu mi ngi xambu taal bi di roof mat di rocc comme lii sëñ Mountakha waxoon ab testeur bi nga xam ne moom la ci tubaab yi di def muy tubaab yu ñuul yi ak lobby yi ak ñëpp di jóg sat ko jox ko alal joo xam ne si ba addunay tukki mën na ko bañ a jeexal diirub ngirub dundam waaye liñ koy yàqaloo na ko yàq léegi nag gis nañ ne sëñ Mountakha ba mu waxee ba tey am na ñu doon tiit ci bëtin defe ne dara dana ko gaar ba am ñu commencé woon di ko appal ay bisam boobaak léegi mel na ne lu wëkkatub dërëm xuriwu ko léegi nag kon jàpp ne na kon ay wax a fi nekk waaye jëf nekku fi
loola tax nag mu ne naa essayé waat tegaat beneen tànk bi nga xam ne su ma ko seqee nag su fekkee jàll naa nag li ma bëgg danaa ko def te loola bu nee ba ca kanam da ngeen xam ne lii ma leen di wax dara du ko dindi jëmbi sëñ Tuubaa ma ñor man nag mënuma lu dul yëkkati sama kàddu di wax mënuma lu dul naqaral ko te loolu it li feeg maa ngi dund du ma ci noppee di def doole ji dëkk yoruma ko mënuma ko fee xëyit jëlee waaye lii may def di leen ci laabiire loolu rek laa man ku ci jël sama jëmm ji ne xeeb ma wala ku ci jël sama jëmm ji bañ ma ba tax li may wax nga ñàkkal ko fayda bu ëllëgee jàllub musta da nga ko wàqi te da nga daj te doo ci mujj lu dul waxoon na ko fekk na nag bu boobaa am na armam takk na ko ba mu jekk def li mu war a def lépp yàq la muy yàq su ko defee nag yàq moom bu xasee am defaraat du yomb yàq bu xasee am defaraat du am ndax fi ne yàq kii mi ngi tàmbalee ci kenn respecté tul kenn ndax taalibe yi am nañ lu leen naqari am ñu leen ci war a dimbali te dimbali wuñu leen ci léegi ñooñu adversaire lañ leen def dañuy dal ci seen kaw sëriñ si nii te it wax nañ dëgg ndax am na ci ñoo xam ne sii wax dëgg yàlla dimbali wuñ ñu de ndax boo ne woon bëri dem ci kawam ñoom ñooy jëkk a jóg di joxe ay leçon de morale sëñ bi nangam sëñ bi nee na nii sëñ bi nee na nii te lii ñëpp a ci war a jóg ndax sëñ Tuubaa ñëpp a ko bokk ndax lim moo ñu teral moo ñu dimbali moo ñu jox teraanga ji képp koo xam ne si nee nga sëñ Tuubaa ñu tudd la ba xam ngay jàng xasida moo xam ngay waxtaan ci moom moo xam nga bokk ci moom fenn fu ne teraanga dana la fa dikke kooka nag kala boole ci loola yaakaar naa waroo toog gis ab saay-saay bu jógee ci àll ba doon kilifa goo xam ne si iblis ko yabal mu ñëw bëgg a yàq li nga yor nga daal ne ko ci seetaan ngir la mu lay berfee di la ko jox wala la muy berfee di la ko defal wala daraja jub lay jox tax nga bëgg a jaaye loola li nga xamante ne si ma yoonu sëñ Tuubaa yi loola nag du jàll liggéeyi sëñ Tuubaa bi nag du sànku ba mukk ba addinay tukki bu ñëpp maasé woon jàpp ci bëgg ko yàq du yàqu comme nag bu ko ñëpp doon maasé di yàq du yàqu kon nun ñii nag bu ñu seetaanee ba lii nga xam ne ñun ñoo ko war a ragal wagar ñu taxaw di seetaan bu yàqoo ñun ñoo ci yàqu waaye yoon wi moom dara du ci sikk nag texul ne nun dañuy seetaan luñ ci bëgg a yàq ñu di ko yàq léegi daal ci daaneel jóge na ci ka nga xam ne wax na ne moo ko ci boole dugg na ci l'islam róor na toolub l'islam réussir na ko dugg na ci yoonu murit róor na ko réussir na ko léegi nag mi ngi xool bànqaas yi nga xam ne ñoo ëpp doole ci yoonu murit muy ku mel ne maam Cheikh Ibrahima Fall nag mu commencé nag di ko tappas mi ngi koy tappas di tappas ay taalibeem te loolu lépp fi mu ne am nañu ne ci gannaawam di ko wax ne ko defal lu la neex ba kenn jóg laal la te it ñiy bind ay rapport ñi ngi def ay test bu ñu essayé élément yëpp natt ko nag gis na dara fekku leen ji liñ bëgg a def kenn mënu leen ko tey def ndax Touba gii bokkut ak Touba gu njëkk ga Touba gii bokkut ak Touba ga ñu xamoon Touba gii taalibeem yii bokkuñu ak taalibe yi ñoo xamoon bu njëkk day nit ñi nasu woon nañ ci génn buum gëm sëñ Touba gëm gu wér bëgg ko te yemale wuñ ko dara jël addina taxanteeg ne ku ma sa tudd sëñ Touba te tuddee woo ko jàmm bu soobee suñ borom jant du la sol sa kër léegi nag loola jeex nañ ba gis nañ ne sëñ Touba léegi mën ngaa taxaw ci digg mbedd wax ko loola neex wax ko njabootam wax koy sëtam te dara du la ci fekk wax koy xasidaam dara du la ci fekk ruur yoon wi te dara du la ci fekk kon nag na ngeen xam ne kon seetaan moom moo gis mu nekk wuyaa yooyu doo nga ciy mujj wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf